Tabarakallahu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala subudatil akwan wa ka'batil arwahi wal abdan Sayyidina Muhammadin manbu'ul lil ulum wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. Mbokk ñu ngi nuyu di leen ziyarat di leen balati àq te di leen baal di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaanal jàmm ci réew mi di ko ñaanal fi jullit mu di nekk ci àdduna bi. suñu mawdu bi tey lu mu doon moo di lu ñuy tuddee fen ak gravité yi nga xam ne ñoo nekk ci fen. ku nekk jànge ci yi nga xam ne moo di gravité yi ne ci fen. fen araam na araam boo xam ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa ji ñëw na di ko laaj, waa ji ñëw na ci moom mu ne seen diine ji dafa bugg a dugg ci diine ji, waaye bugg a dugg bu mu bugg a dugg ci diine ji ci lislaam moom daal dafa xool ne ñun suñ mbir yi dafa bëri te moom waa ji li muy def dafa ne yonentu yàlla Muhammad mënuma koo bàyyi, man damay naan, man damay tux, man damay njaaloo, man damay def façon jëf ju bon boo munti xalaat te man maa ngi ni bugg naa dugg seen diine ji te ci bugg naa dugg si diine bi, bugg naa dugg si lislaam bi te yooyu yëpp xalaatuma ko bàyyi. yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko dugal, loo dis dara. bi mu waa ji tuubee dugg ci lislaam, bi mu tuubee dugg ci lislaam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yii yëpp nga wax ne mënoo koo bàyyi, dinaa la ñaan benn mbir mbaa benn rek laa lay aaye, yeneen yëpp mën naa la koo bàyyi. mu ne ko ban nga ma yan nga may aaye, man ne mu ne ko li ma def yëpp benn nga may aaye, mu ne waaw. mu ne ko yeneen yëpp mën naa la koo bàyyi. yeneen mu wax yoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan nga may aaye, mu ne ko dama lay aaye ngir yàlla bu ma fen. yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax waa ji ne kon yéefar olbati ko dugg si diine ji, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko fexeel bu ma fen. benn boobu rek laa la ñaan, façon mbon bu nekk mën nga ko def, mun ngaa njaaloo, mun ngaa def lu bon, mun ngaa def façon kii bu nekk, waaye bu ma fen. boo ñëwee ci man ma laaj la question, ma posé la question, bu ma fen. kon waa ji dem, bi waa ji demee nag gis jongoma bu rafet goo xam ne yàlla natt ko ci, mu ne hey jongoma ji moo rafet tey dinaa fexe nu moo tëddeeg moom. xalaat ko ci xelam, mu dama dem ba ci biir ne hey man kat bu fekkee ni damaa xalaat tëdd ak jongoma ji, bu ma demee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ma ndax def nga lii ak lii, est-ce que dinaa ko bañ a wax ñàkk a wax dëgg. dama ko wax dëgg kon te wax na ma bu ma fen, kon xaaral ma reculer du ma def jëf ju bon jooju. mu demaat ba si kanam gis koo xam ne jabaru jàmbur la, mu xelam commencé see nekk, mu ne man bu ma si duggee ma dem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj ma ne ma waaw defu nga lii ak lii ak lii te bëgguma koo fen. bu ma ko laajee il faut ma ne ko def naa lii ak lii te wax na ma ne bu ma fen, te xas naa ko jox sama kàddu ba pare te bëgguma ko fen. waa ji demaat ne hee jëmaat bugg a jëf beneen jëf ju bon bu gën a rëy boo xam ne bokkut ak li nga xam ne moo di njaaloo mu buggoon njaaloo, bugg a defaa jëf ju bon ne hee jëf ju mu bugg a jëf xelam ne yàlla ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bu ma jëfee jëf ji dem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ma laaj li nga xam ne moo di question ne ma ndax jëf nga jëf ji, ma ne ko jëfuma ko te fekk jëf naa ko, waat naa ko ci yàlla damay fen te wax na ma bu ma fen. kon waa ji loolu la topp ko boo fen woowu moo tëj buntam yépp nga ak gravité yi nekk fi ci fen. yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ñaari baat yii ñoo jëm ci yàlla direct, ban ak ban muy laa ilaha illallah bu wér boo xam ne sa xol nga ko tibbee. bu ma ne laa ilaha illallah mooy misaal su ma la ko waxee mooy nit ci bu ñu tukki léeg-léeg dama dem ba ci yoon wi car bu ñu dugg wala bis yi wala oto bi ñu dugg
daal di nar a tàncaloo beneen oto seen laa ilaha illallah yi mairie di wax laa ilaha illallah boobu seen xol lañ ko tibbee boobu la laa ilaha illallah direct la jëm si yàlla boobu ak lan ak fen woo xam ne moom la waa ji fen te jamono jii fen yi nit yi di fen dafa ëpp ku la ëpp salaire ku la daqa fen ëpp la salaire ku la daqa fen ëpp la salaire danga am ci loo xam ne yaa audio wi yaa audio wax ji yaa tontu sa bopp ñu ne la lii loo si bëgg loo si namm nga ne kat dañ maa fay ngir ma taqal diw dañ maa fay ngir fay ma si xaalis ngir ma def ko ñu ne la ñaata lañ la fay nga ne 3 millions wala 4 millions wala 7 millions wala 10 millions waat naa ko ci yàlla nga jël ko daal di ko audio changer voix bi te fekk yaa ko wax yaa tontu yaa fen baaxut nañuy moytandiku fen nga jaar fa taqal doomu aadama bi dugal ko ci internet bi ñëpp liir ko téye seen gémmiñ ndeke ci diw moo bon te fekk diw moomu waxul wax ji yaa wax ji yaa tontu bi lan moo la ko jaral ngay fen lu tooy xepp ndax lan sa lii xaalis àdduna kon yéen jeunes yi moytandiku leen fen gravité yi nekk fen yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam bañ na ko bu leen di toppandoo ci loo xam ne da ngeen di roy si doomu aadama ngir fen déedéet kon déedéet moytandiku yi nga xam ne moo di fen baaxu ci àdduna ndax fen yenn ci yàlla musal kon tey si moo dox na lu mu doon moo di fen ak gravité yi kon yéen jeunesse bi moytandiku leen fen waaye moytandiku leen ànd ak kuy fen waaye moo xam ki nga àndal musicien la bu mu la jaral ngay fen moo xam politicien la bu mu la jaral ngay fen moo te fen garaaw na garaaw boo xam ne dafay def directement sa kanam borom bi malaaka yi di kar fen way dem malaaka yi di kar fen way dem te duñ ko mun a téye ñu ne ku fen wii ñu ne diw sàngam ca Sénégal moo fen wii te fen day yëngal aras waaye bi mu garaawee si kanam yàlla ak garaaw sa bàmmeel waaye bi mu garaawee sa bàmmeel tamit te ñëppay dee bi mu garaawee sa bàmmeel fii ci àdduna garaaw na fi àdduna bi fen a ngi tas kër yi àdduna bi fen a ngi tas association yi àdduna bi fen a ngi tas mbootaay yi waaye tamit àdduna bi fen yaa ngi tas couple yi fen a ngi tas couple yi kon yal nañu yàlla musal ci fen mu mel ni waxtu dab nañu damay remercier sama technicien Yatma Ba yal na ko yàlla defal jàmm lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaax la in uridu ila islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu